subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ba cheikh na cheikh bu Mouhamed Kunta gane àdduna ci ginnaaw baayam bu tedd boobu di cheikh na cheikh Sidil Muxtaar Kunti yu te yor ndonoy Kunta ndax commencé ci cheikh Ahmadul Bekkaay axirul afraad sidi Ahmad cheikh wala xaaji wala sidi Mouhamed Kunti Saxiir wala Abdurahman saaxibi laqab wala sidi Ahmed saaxibu naama wala cheikh sidi Moussa Mula al Qabrayni wala cheikh na cheikh bu naama al Xafid ba ci cheikh bu Mouhamed Kunta histoire bindagul Kunta bu mel ni cheikh bu Mouhamed Kunta ndax jàngkat yi dellu leen ngeen xooli téere yi sallallahu alayhi wa sallam ndonoom bi dabt moom la cheikh na cheikh bu Mouhamed Kunta yoroon mooy xaqiqatul muhammadiya ndax ci gàttal rek cheikh na cheikh bu Mouhamed Kunta tooginam fii Ndiassane en 1883 sallallahu alayhi wa sallam tooginam Medinatul Munawwar sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni arab la woon ndax bi mu ganee àdduna jël nañ ko yóbbu ko ci village ya ngir lan ngir mu dégg arab pire ndax boo nekkee ci dëkk yi doo dégg arab bi bu wér bi waaye sallallahu alayhi wa sallam daan na lakk ci arab lu jaaxal arab yi ndax dégginam arab waaye nag allamahu shadidul quwa allamahu boobu lépp la ko sunu borom bi xamal mooy ilmul ladunya ilmul axarin ndax wa allama al aadama asma kull bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam looloo waral sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Medina bépp xeetu arab bépp xeetu ajam bépp xeet boo xamante si nii daan nga ñëw Medina afwaajan nga daan ñëw te boo ñëwee ba tuub ci sa làkk la lay tuubale ci sa làkk la lay yare nga daal di dellu Medina kon xam naa ni ñu taxaw foofu tuuti may muazzin bi mu noddu ñu yeggali li nga xamante si ni mooy taaliq bi si nafatib wasalaamu aleykum wa rahmatullah allahuma rabba hadihi daawati tamma wasalaatu alqaayima aati saydina muhammad alwasilata walfadila wabashu maqaman mahmudan alladi waadta innaka la tuxlifu almiaad ñu tënk rek ci fi ñu yemoon ci sallallahu alayhi wa sallam ni arab yi daan nañ ñëw naan ko qaalatil arabu amanna waaye ñeneen ñu dul arab daan nañ ñëw doon ko wax naan amanna ndax perse yi ak roumain yi ak atrak yi ak byzantine yi ak barabiri bi ñépp dañ daan ñëw Médina naan ko amanna te kenn ku nekk ci sa làkk nga ko doon waxee amanna te daan na la téye diir Médina yar la ba ay aaya alquran wàcc ci sa kanam mu jël shariatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam jox la ko jox la li nga xamante si ni noonu la ñuy jaamoo yàlla nga dellu si sa gox ngir mën faa waaraate mën faa dugal nit ñi ci lislaam may laaj cheikh na cheikh Abdul Qadir Jilani mi nga xam ne liggéey na si tariqa bi ba am sirru tariqa bi tax na ñu rus ko ba tuddee ko tariqatul qadiriya te sosul tariqa bi ndax taalibe la ci tariqa bi ndax Abdul Wafa mi ko jox tariqa bi li nga koy dégg bariwut waaye grade boobu Cheikh Abdul Qadir Jilani am na ko ci tariqa bi waaye teewul taalibe la ci tariqa bi Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani bu weesoo fu mu dëkkoon di Baghdad fa mu juddoo di Niif ci seen lakk bañ daan lakk moom la daan waxtaan ak nit ñi di leen waar di leen dugal ci lislaam cheikh na cheikh Sidil Muxtaar Kunti yu mi ñuy jàng nafati bii jazaahu llahu anna xayran ku ne xam na ni Mauritanie la nekkoon ak Mali daan dugal nit ñi ci lislaam ci làkku lan xassaaniya ak làkku arab bi nga xamante si ni da koo doon ci histoire tariqa bi ak ci histoire aalamul islamiya ak ci histoire tasawuf amul ku mel ni cheikh bu Mouhamed Kunta ndax toog fii ci Ndiassane lu mat fukki làkk ak ñett fekk si la fii ci péncum Ndiassane nga tuubal leen ci sa làkk yar leen ci seen làkk jàngal leen ci seen làkk defar leen ci seen làkk delloo leen ci seen réew kooku cheikh bu Kunta rek a ko am waaye laa xarwa bi addiyin iqtada abahu fi lkaram wa ma shabaha aba fama zalam looloo tax cheikh bu Mouhamed Kunta yor ndono sirru tariqatul qadiriya
yor ndono sirrul muhammadiya mooy xaqiqatul ahmadiya looloo ko mayoon mu toog fii ku ñëw mu tuubal la ba pare wax ak yow ci sa làkk kon yàlla nañ ko yàlla fayal Cheikh Sidi Mokhtaril Kunti yi moomu nga xam ne si nii moo ñu xéewale nafxati bii ñu koy waajale juddu maami Cheikh bu Mouhamed Kunta ji te ëpp ci ñëpp nag cër ñëpp ndax sallallahu alayhi wa sallam maa kaana Muhammad aba ahad min rijalikum waaye nag moom sallallahu alayhi wa sallam daan na wax si làmmiñam bu tedd ba alaykum bi ahli bayti te wax na ci xadis bu wér ni laa yaqumu ahadukum an makanihi yawma alqiyama illa suila an xams kenn si yéen du déplacé wu yawma alqiyama lu dul dañ koo laaj juróom yooyu bokk na ci wa hal xubnaa ahlul bayt ndax bëggoon nga sama waa kër te daan na wax naan qaddimu quraysh wala tuaxirukum bëggal leen jiital leen quraysh te bu leen mujjël bëgg leen ahlul bayt ndax liñ sosoo ci man kon bëgg Cheikh Mouhamed Kunta fardun fi kitaabin anzalahu llahu wa yakfihi min azimi alfaxri man lam yusalli fihi fala salaata lahu grade boobu rek doy na ci Cheikh Mouhamed Kunta mu màggal juddug maamam màggal ngénteeg maamam kon oustaz boo ñu joxee opportunité bi jox ñu chance bi jox ñu occasion bi ñu waajal juddu ngénte sallallahu alayhi wa sallam kon jazakallahu anna xayran te jàppal ni lii mag ñi gis nañ ko ndax alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imam alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum ba tax na nafxa tiib Cheikh Sidi Mokhtar nee na saa buñ koy jàng njëlbeen ka ña fay teew duñu bari sirr bu doy waar nee na ñay teew ca fañ koy jàngee du bari ndax njëriñ laa bari boo xoolee si tarjuma bi mi ngi ci looloo waral ci njëlbeen gi keroog jouru gàmmu ñu def appel di ñaan jullit ñëpp taalibe yëpp nañu ñëw bokk ci nafxa tiib bi ndax jàpp naa ne képp kuy nekk Njaasaan rek jullit nga ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta dëkkam bii buqatul mubaraka la te Cheikh bu Mouhamed Kunta moo tànnal boppam njabootam ñi mu jural boppam ndogaluk sunu borom bi la ci moom munu ci dara yàlla dogal ni dina am Cheikh al Bekaay ba ci Cheikh bu Mouhamed Kunta mi caatam waaye ñi nga xamante si ni ay taalibeelem lañ moo xam nga sant Kunta moo xam nga sant neneen kooku Cheikh bu Mouhamed Kunta moo ko choisir digganteem ak boromam Cheikh Sidi Yaxya mag ñëw na nettali ko gént ci gàttal jur gu bari naar di ko sàmm ku ñëw bëgg a dugal sa jur ci jur gi naar bi bañ am ku fexee jël juram dugal ko ci jur yi naar bi jël yatam génne ko ci jur gi bi ñu ñëwee laaj ko Cheikh Sidi Yaxya dafa sëgg ba siggi daan ni koo koy Cheikh bu Mouhamed Kunta ndax ak njabootam moo leen tànnal boppam kon bu ñu yàlla boolee ci njabootam te yàlla nañ ci yàlla boole ba ñu mën a teewee lii baayam bindoon ñu koy teralee maamam sallallahu alayhi wa sallam kon sunna la soo xamante si ni yàlla na ko sunu borom bi saxal démb dañuy waxtaan ci xusnul xuluq ci jikko ju rafet ak tarbiya ak nit nan la mën a def ba jëriñu jazaahullahu anna xayran imam te loolu la ñuy doy kilifa boo ñëwee fekk sax njaboot di waxtaan nga gis lu ci manqué da nga leen di woo ci ruq ni leen lii manqué na waaye nga gis luñ ci war a dolli da nga leen di woo ci ruq ni leen lii war nañ ko cee dolli bi ñu jullee démb ba pare dafa ni ma xalifa boobu man ak oustaz Mouhamed Babou ñoo toog mu ni ma isal maru lam yalbis thiyaaban min attuqa taqallaba uryaanan walaw kaana kaathiya wa xayru libaasi almari itaatu rabbihi wala xayra fi insaanin kaana lillahi aasiya mu doon ñaari wax yu am solo ci tarbiya mu ni isal maru doomu aadama as cam bu mu mënti doom su fekkee te ni si ni solul yëre ragal sunu borom bi te lan mooy yëre ragal sunu borom bi mooy at tawaadu ginnaaw bi nga gëmee yàlla ndax inna tawaadua min xisaalil muttaqi wa bihi taqiyu ila aalimil yartaqi nit mënta yegg ci yàlla mukk fekk ragalul yàlla mënta ragal yàlla mukk fekk ak rëy a ngi ci moom mu ni taqallaba uryaanan walaw kaana kaasiyan nit ku ñuy mënti ormal ku ne su fekkee te ni si ni ragaloo sunu borom bi yow jàppal ni da ngaa rafle kon ragal sunu borom bi rek mooy yére bi gën a cher ci yére yi yàlla nañ ko sunu borom bi defal mu ni wa xayru libaas waaye yére bi gën ci yére yi nag mooy ban yére du wax ju bari de du dégg arab de du mën a wax de du yéem nit ñi ci wax waaye wa xayru libaasil mari itaatu rabbihi yére bi gën ci yére yi nga war koo sol yàlla naw la ci doomu aadama yi naw la ci mooy topp sunu borom bi subhanahu wa taala wala xayra fi insaanin mu ni nag ab yiw nekkul ci ab doomu aadama bu mu mënti doon kaana lillahi aasiya ak loo mënti am na oto yi taxaw na mbasin yi rafet na château yi rangaloo na compte banque yi fees
fekk nekkoo di jaamu yàlla ak yiw nekkul ci yow fekk yaa ngi nekk di mooy yàlla kon imaam yàlla nañ la yàlla fayal ndax lii itam ñu ngi koy ñaan ci bépp ustaaz ci bépp kilifa boo xamante si ni mën nga ñoo dimbali ci tarbiya gi mën ñoo dimbali ci daara ji ñu ne mën ñoo dimbali ci xadaratu nafati bi loo yónnee dinañ ko jël jàng ko dinañ ko jël itam def ko ak njàngat ci ñun jàllale ko ñëpp di ci jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullah kon oustaz Mouhamed Babou lii moo doon kaddu yi ndax waxtu julli bi jot na ñu ngi lay ñaanal ñaan gu am commencement te amul ab ginnaaw bi ñu ko ñaanalee kilifa giñ fi yàlla bàyyil di Cheikh al Bekaay wuldu Cheikh al Bekaay ndax wa amma ma yanfau naas fa sa yamkusu fil ard te ku ne xam na ni Cheikh al Bekaay day jëriñ nit ñi ndax toll na ci àdduna foo xam ni soxlaatul lenn ni àdduna benn kaddu la nit di nangoo si Cheikh al Bekaay boo demee mooy jaamu leen yàlla julli leen te bu ngeen di julli dee leen jàpp muy njàngale lu am solo te ngeen ñaan yàlla ndax lan ad duaa silahul mumin waaye loolu mooy ndonom laa xarwa ndax duaawul mustajaabu sikkati wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya ndax biñ laajee lan mooy kunta dañ ni silaax yi sunu ngànnaay duaawul mustajaab wa sikkati wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya fala xalqa axshaahu alayya wala ala maali wala maali wala min ayaaliya kon yàlla nañ ko yàlla fayal te yàlla bàyyi ko fi yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko yàlla jox ati Seydina Nuux wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal alhamdulillah kon defal ñaan jërëjëf Babou yàlla subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah